Yeah, nenañ ma africain xamul luy jox africain du dégg luddul ay door mam yi tuba bi ñon japp ñu daw mo dess ñu jëri ñu daxat ak cioyé africain jubolal mu ne day jadd africain couvre fa sax mënul tok africain lan moko téré mu tak té africain bari na jamaa ak koor africain jot nañu gëm suñu bop sam suñu bop africain jot nañu ar suñu bop ku bëgg dëkk ci ay bum ñu top yeah fever bi kaas du ko dox ah fever bi yag na lool yeah yag nañ baxal ay xop way xamuguñ dañ lañuy genn ci lool professeur jangal mu lu tax politique bi tamu ñu noor monsieur le géologue gaz bak pétrole bi kan moko mom jamono chocher ba légui ñu naxant ak babylone teranga amul ci jëngël bi gayne du bal antilope professeur jangal mu lu tax politique bi tamu ñu noor monsieur le géologue gaz bak pétrole bi kan moko mom tout tard dinañ la tagué ki la tagal sa antimore jugulo liggéey ci fulu ke c'est moy suñu antidote yag na chol way bis dina chill yag na pire way bis dina mol yag na chol way gam na ni bis dina chill yag na pire way gam na ni bis dina mol africain bala ngay teub du jubilé victoire bi na wor on a le wolu kep ko le signe rek gag ngay don africain bala ngay tal fa ci xolo noy moto so non africain bala ngay tal fa ci xolo noy moto so non yag na chol Why bis dina chill, yag na pir. Why bis dina mol, yag na chul. Why gam nari bis dina chill, yag na pir. Why gam nari bis dina mol, African bala ngay tepp di jubilé victoire bi na wor. Bonare wolu kep ko le signe rek gak ngay don, African bala ngay tal fa ci xolal ne moy tosu non. African bala ngay tal fa ci xolal ne moy tosu non, moy tosu non. Suñu réew mi jono ku nek wacc na fi badal mu nek wacc na ci réew mi waye lolu ñun ñoo ci wara taxaw du kenn ñun dong ñoo ci wara mëna taxaw suñu mam koj barma neena su fekente ne bu nga réyat gor de ko jox suba gu jot li muy dundé bu yagge nga soppi ko mala. Thank you.